wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar di jégalu rek ci kàddu yi ma nar a yëkkati di jégalu ci admin yeeg ñi jiite groupe bi ndax bokk mu ñi ko jiite waaye sagam ñu ci groupe bi daf foo ñuy layante biir li ma bëgg a fàttali mbokk rek mooy ne foo ñu xam ne nag li nga xam ne dañ ko sumb di woote jëmale ci yoonu yàlla bi foog rek ñuy bañ a fàtte li ko lal ñuy bañ a fàtte li nga xam ne moo tax ñu jug li tax ñu jug la ca jiitu mooy jaamu yàlla suñu borom ngir am ngërëmam beneen ba mooy yéene lu baax suñu mbokk jullit am yërmande ci ñoom jàpp ne mbir mii ñu nekk mooy dëgg te ñoom dañoo war a ñëw ci dëgg googu wala jàpp ne ñoom nekk nañ cee njuumte googu dañ cee war a jug waaye jubluwaay bi du naqaral nit jubluwaay bi du xaste jubluwaay bu nekk comme adversaire ak moroomam lu ma xam ne dina ko naqar rek wax ko kon nag fekkee ne mbokku jullit mu munti doon dafa nekk ci naqar am kilifaam daal di fiy jóge du yell ci nenn bokkul ci xikma bokkul ci defin di yëkkati yenn kàddu yoo xam ne danga ko jël di ko teg ci kilifaam googu ci jamono jii mu nekkee ci naqar ci jamono yu nekku ci naqar sax du yell nga jëlee kilifa ay kàddu yoo xam ne ñoo ñaaw di ko teg ci kilifa waxtuma des nekkee ci naqar ndax loolu moom bokkul suñu aaday dëkk bokkul sax ci aaday lislaam jullit su nekkee ci naqar mooy daal di ànd ak moom ci naqar boobu soo ko mënta jaalee wala nga mën ko wax loo xam ne daal dina dalal xolam moom la ci gën a tuuti mooy daal di noppi léegi nit ki mën na am ay jàngat mën naa am ay mbir waaye lépp lu nekk rek dafa am jamono ju mu ko war a wax ak fu ñu ko war a waxee ak nuñ ko war a waxee moo tax Ibnu Qayyim al-Jawzi la wax naan al-xikma mooy fi'l ma yanbaghi ala al-wajhi alladi yanbaghi fi waqti alladi yanbaghi mooy def li war na mu waree ak jamono ja mu waree kon loolu foog rek ñu ci bàyyi xel te xam ne daal mbir yi du naqaral moo tax nit ñi jóg du xastante du lenn te ñu xam ne nag moom koo xam ne ngay woote ci yoonu yàlla jikko bu rafet rek bu ñu war a gis seen ci nit yoo nañ ko rafet ñu bàyyante xel ci loolu maa ngi jégalu ñëpp nag di jégalu mbokk yi barakallahu fikum assalaamu aleykum wa rahmatullah